asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. maa ngi saa wax mboolem jullit yëpp di siyaare mbokk taalib yi di siyaare sama mbokk bopp yi muy Baay Faal yi ak Yaay Faal yi ñaan suñu kàddu yi fekk leen si jàmm salaam ba ak Cheikh Mouhamadou Moustapha dina su ma gisee nga xam ne ay kàddu yi njariñ kàddu yi laabir yi ñu bëgg a yëkkati laabirante koog yéen ci njariñu istixfaar muy astaxfirullah ak julli ci yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom julli ci yéen yëpp ak lépp loo xam daal day yor ak tuub waaw rawat na njëriñ istixfaar ak doole ji mu am daal ndax doomu aadama su doog a juddoo ruuma boobu noonu bu jiitu mu dugg si jëm doomu aadama dafa xamoon borom waaye bu jëmee dugg si bi jëm doomu aadama la réer borom te li koy wan ne wàllu borom nag mooy ak sellal dëgmal borom jaamu yàlla bëggul wax bañ la wante yàlla tax doomu aadama doog a juddu day set ci bàkkaar waaye àdduna lu mu gën a dund ba mu ndimbal dëgg day jax sa àdduna jax sa seytaane topp na si bakkanam bàkkaar yi ñu xuus ci jëmam bi xol bi fa lëndëm ba dootu marle ak borom comme ni mu ko mënee woon lu jiitu loolu yëpp di am lu jiitu muy réer ak borom léeg-léeg nit ki nag dina dem ba gëlëm ak réer dikkal ko waaye bu dëppee tuubal yàlla rek suñu borom jéggal ko ndax yàlla kat bañu koy def bàkkaar waaye li mu bañ dëgg mooy ko dul tuub te loolu wala mos bi la yàlla ci yàlla musal doomu aadama nag buy dund bàkkaar yi ñuy faral def mooy waral xol bi di ñuul li mu gën a dëgg na boromam seytaane ak àdduna xol bi gën a ñuul topp nas ba kanam xol bi gën a ñuul xol bi dem ba ñuul kooku ñu lay def waaw xol bi day dem ba dootul mën a mën na boromam bu daal di ñuul def ñuul waaw léegi nag fekkante na jaam bi nag dafa ñëw di tuubal yàlla ci astaghfirullah wala tudd leen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis da ngay dem ba day daal di dayawaat ak boromam njëriñ astaghfirullah bi wala julli ci yonent bi ak mboolem indi ak tuubal yàlla rek même xas di suñ tubaay yi am na xas di guñ ci tënkee pour loolu rek ko tax a jóg waaye da astaghfirullah bi ñu ay tax mi sax yéen mel astaghfirullah ni lay raxasee mboolem bàkkaar ñu weer raxasee ak xol bi mën nga dayawaat ak boromam astaghfirullah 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 di ko raxas ba xol bi commencé set astaghfirullah wa sallallahu ala muhammadin la ala sayyidina muhammad wa sallim wala mu julli ko wax yi jekk ko ci yonent bi wala astaghfirullah bi ngi xas suñu tubaay yi wala astaghfirullah asim wa atubu ilayhi min sawaa'in wa min sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlati manaahi wala taxmis waaw astaghfirullah la njëriñ daal ñu la mel bu xol bi takk lu bàkkaar yi bari bu ñëwee dina ko raxas bu xol bi siraat wecc mën naa dayawaat ak boromam ñi nga xam ne mooy lépp yàlla rek ay dëgg fii àdduna la fa gis day jeex yàlla rek ay sax moo fi ne am seefal daana wax naan boo fi wétli ko kudul yàlla bis dina ñëw mu ne dem ci ñi bàcc naa yàlla rek a fi des asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh